221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. nuyu nañu leen bu baax a baax mbokk yi ñu safoo di ñu teewlu ci li nga xamante ne moom mooy seen chaîne leader bi di Diaspora 221 tey nag dañu ñëwaat fi nga xamante ne moom mooy ci Parcelles Assainies daal di seet si waat suñu yaay booy di suñu maman di ki nga xamante ne moom mooy maman Aïda Saliou ñu xam ko nag ci bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko Serigne Saliou bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko Sénégal moom la ñu seet si tey ngir waxtaane ak moom li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu réew mi waaye tamit dinañ waxtaane actualité bi nga xamante ne dem ba léegi mooy lëmbee li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi nekk nag loo xamante ne tey jii moo war a suñu tànk ñu daal di fiy ñëw tey daal di seet si ki nga xamante ne moom mooy maman Aïda Saliou dañ koy bàyyi rek mu nuyoog am internet du Diaspora 221 maman ñu ngi lay nuyu. waaw alhamdulilahi rabbil alamin bu nu sante yàlla julli ci yonent bi ñaanal suñu ñaari waajur ñaanal sama buntu ci sëriñ Touba Seexul Xaddim di sëriñ Mountakha Bassir yàlla na fi yàgg te wér ñaanal sama sang ba yàlla na yàlla yokk ay leeram di ñaanal àdduna wërngal képp seen xarit seen soppe ci Diaspora 221 minante nañu foofu waaw mu ngi noonu maman kontaan nañu. naka sedd bi dëkk bi sedd na vraiment Cambérène sedd na Parcelles sedd na mu ngi noonu yaay booy gis nañ ni niñ ko waxee dem ba léegi actualité bi bëri na semaine bi yëpp ñu ngi waxtaane li nga xamante ne moom mooy mariage bi doxoon ci digg ki nga xamante ne moom mooy Virginie ak Moustapha Nam tey ji mooy xew bi fa lañ jógee sax ngir ñëw fii d'abord mariage bi nga ko yëgee nan la def ndax da nga ci mel ni sénégalais yëpp mu nekk mbetteel ci yow. waa kontaan xam nga ku mel ne Moustapha Nam kooku suñu njaboot la bokk li may wax man maay maman nationale. dëgg la Virginie kooku tamit doom la ndax boo xoolee bi fi waajuram bu jigéen wàññeekook léegi yàgg na yàggul ndax moom yàggul ci moom daa mel ni tey kon bu ko fi lii dalee te ñuy ay jullit lu ne mënoon a ñëw waaye bànneex ñëw kon dañuy delluwaat ñun yaay yépp julliwaat ci yonent bi di ko ñaanal ndayam ja fa mu tëdd yàlla na yàlla yokk ay leeram waaye sëy bi yàlla na doon bànneex yàlla na doon wéeru waayam yàlla na ko mat nday mat ko bàyyi ci barke yonent bi Moustapha tamit xale la di suñu doom bokk ci réew mi di ñu représenté ci pays bu nekk bu jëlee soxna ñun du mënuñu ludul delloo waat ci mbégte mu mel ne suñu doom ju góor moo takk soxna yàlla na sëy bi barkeel amiin lu mu ciy xaar yàlla na ko ci fekk ci barke yonent bi dëgg la mu ngi noonu maman sëy bi ni nga ko waxee bëri na coow parce que mariage bu mu amee ba léegi ñu bëri ñu ngi wax ni Moustapha Nam dafa wor Virginie ci jamono boo xamante ni ñu ko jege ay mbokkam ñu ngi naan sëy bi muy am fekk na Moustapha Nam génnatul ak xale bu jigéen bi nga xamante ne nit ñi ñu ngi naan da ko war bi muy takk Virginie fekk na mu bàyyanteeg moom lu toll ci ñaari at si jamono boo xamante ne sénégalais yëpp nee nañ def na ak 8 ans ak gel bi teg ko fi dem takk ki nga xamante ne moom mooy Virginie. dafa am ku mu war takk Virginie. loolu la nit ñi wax benn xale bu jigéen boo xam ne ñoom ñaar def 8 ans de relation. waaw xam nga tey fi ñu toll ci réew mi. man ci sama xalaatu bopp personnellement. en tant que waajur en tant que yaay en tant que maman de national. am avis di dund mbégte di dund amour mbégte. man damaa yaakaar ne tey jii Moustapha Nam bu amee ku mu doon génnal xale bu góor bu amee 17 ans jamono ji fi réew mi toll. rek am na ku muy bëgganteel. sëy nag suñ borom moo koy takk ci aras. da ngay dëkk Gambie ki dëkk Niger mbëggeel xol di daje ba mbëkkante ci benn bayaal. di bëggante Maroc wala bëggante Niger takkante. d'accord koo gis am na ku mu bàyyi Virginie mi nga yaakaar ne amul ku mu doon bëgganteel. ba ko dem tak sëy Virginie mi est-ce que amul koo xam ne moom kooku la amoon vision ne kii mooy sama jëkkër. parce que sénégalais yi ñu bari ñu ngi doon wax Bamba Dieng la doon génneel. xam nga mbir mi mën na bañ a doon sax Bamba Dieng. mais doom ju juddu rek am nga koo bëgg. dëgg la yàllaay dogal ay sëy nag meññantal la mook doom la. amul date amul heure mook dund ak dee ñoo yam. heure bu mu balancé woo day balancé wu fil la rek. bu courant bi jeexee ñu xam ne carte bi nee na teet. bu carte bi duggee ñu xam ne carte bi dugg na. kooku Moustapha Nam bàyyi. te ñu génnoon te nekkoon 8 ans. wërsëgam mi ngi ci kanamam. maa ngi koy ñaanal balaa sëyu Moustapha Nam bii. di mariage bi di rës sax yàlla na ko yàlla bert ak keneen ku gën. ci daraja yonent bi yàlla am na lépp. fii la ko yàlla yemale woon. waaye fii la yàlla tuddee bii. nanu ñaanal kii non ku polémique rek. am nga koo bàyyi woon takk ki la neex. am nga koo bàyyi woon ki yàlla dogal sa digganteeg moom nga takkanteeg moom. man bér na ma ni
Moustapha Naam tolloon na guddi yoo xam ku ko ne Virginie mi mooy sa jabar moom mu weddi ko Virginie mi am na jamono yoo xam bu ñu ko ne woon Moustapha Naam mooy sa jëkkër mu weddi ko yàllaa dogalam yàlla nag bu dogalee dogalam nañ bàyyi jël dogalu yàlla yi di ko modifier dëgg la di ko modifier xolu chinois déedéet bu ñu yàq nag victoire u jàmbur bi nag ngoro geeg sëy bi nag bu ci kenn xajamal nag li ma naan combat bi bu kenn xalamal victoire u jàmbur waaye ngala nag sëyu jàmbur bi bu ci kenn def ordre sewelu guerin bu ci kenn def oromage bu ko kenn milen bu ko kenn tocc mi nañu bàyyi te ñaanal leen ñu dox d'accord mu ngi noonu maman mu nekk intervention bu am solo nga doon joxe sa avis ci li nga xamante ne moom mooy mariage bi nga xamante ne bëri na polémique bëri na coow ci réew mi bu ñu jógee ci loolu soxna Aïda Saliou ñu wax ci leneen loo xamante ne Sénégal gis nañu mariage ni muy bëree divorce yi noonu lay bëree démb ci guddi ñu jot xibaar boo xamante ne nee nañu Soumboulou sëy ba dafa tas te gis nañ ne soxna Aïda Saliou ba mbir mi di tàmbali mariage ba dañu ne bëri rek mu génn def déclaration ne sëy bi am na bëreet am na sëy boo xamante ne bett na nit ñi te am na loo xamante ne war nañ ko si mën a xaar mu mel ni soxna Aïda dafa doon insinuer ne sëy boobu du yàgg day tas loolu metti woon sax Abdoulaye Diop Khass di borom kër ci Soumboulou ba mu porté woon la plainte lan moo taxoon nga def loolu ndax dafa am loo gisoon. non porté wu ma plainte ci loolu de. plainte bi li ko waraloon digganteem ak Adama Kala du affaire u sëy bi parce que def na 2 ans xaw ma 1 an et demi ñu doog a am ci loolu te loolu sax li may wax ne bëgguma jël ndax tey sama frère la man sœuram laa day ba ci ngénteem moo taxoon mu porté la plainte kon waaw loolu beneen affaire la boobu beneen affaire la comme lan exactement waaw boobu kuñ naan Adama Kala tam nekk Espagne loolu moo waraloon sama digganteeg moom ci plainte bi mais ci jàmm rek la. mais du ci coowu Soumboulou bi. non du ci coowu Soumboulou wax dëgg yàlla Soumboulou sama doom la. xam nga Soumboulou yàlla dafa def man bi muy joué. wiiri man moo nekkoon sama acteur. man moom laay suivre di ko seetaan barki yonent bi. dëgg la sama doom sama taaw dafa bëgg Soumboulou. maa ngi garder ay photo yoo xam ne moom ak sama doom la. d'accord ci Yoff jàmmalaay jour appel sama doom moo dem ba këram. seeti ko ñu photo wu affaire yooyu man sama acteur la. mais xam nga liggéey bi ak polémique bi ak Sénégal fi ñuy jëlee ay version man sëykat laa. fi ma duggoon ci bi may tuut ba léegi falaa ne fi ma taawloo fi laay caatloo. dëgg la incha allahu rabbi te moom laay ñaan sama borom kër suul ma. waaw man dama am vision bëgg sëy di yaay di maman national. bugguma wax lu ñaaw bugguma xool lu ñaaw. kon lan moo taxoon soxna Aïda yëkkati kàddu yooyu parce que ñëpp ñaaw. waaw xam nga li ma nekk nii neexuma nag. boo xoolee sama bopp bi ni mu rëyee. ak nii ma bindoo ngay xam ne jinne yeeg rab yee ma songu mën ma galgal ma ëpp ma doole. di ma wan. kon ma ngay def loolu luñ ma wan rek dama koy wax. waaw bu doon loolu xanaa accident yi du ma ci wax kon dañ la wanoon ne sëy bi dafay tas. waaw xam nga man dañ may wan buñ ma wanee nag damay def déclaration. waaye wóor na yàlla su ma sañoon mais tas boobu ngay dégg sax amaana amul. nit ñi ñooy bëgg ay polémique affaire mais tas bi am na parce que man fàtte naa vidéo ba sax nit ñi amatuñ ko. xaritu Soumboulou la moo toog def déclaration ne sëy bi tas na. yàlla na ko yàlla defaraat te yaakaar naa ñàkku la déggoo ak Soumboulou. waaw ma ne yàlla na ko yàlla defaraat. yàlla na leen yàlla boolewaat. ndax am nañ ci maam Jaara maa ngi ciy xaar Ahmadul Xaddim. di ci xaar sama sanga ba. di ci xaar borom Daaru Salaam. d'accord waaw yàlla na ko yàlla defaraat. taxawaayu Adji Mass ci mbir mi ñu bëri dañ ne xaritu benn bakkanam la même bu sëy bi tasoon sax warul mën a toog ci plateau de télévision di fa weer Soumboulou nit ñi dañu jàpp ne da ko weer xaawi li nga xamante ne moom mooy suturaam ndax gis-gis boobu nga ci am. xam nga man nag ñaari fan yi yëpp. damaa xawuta seetaan internet bi. ndax xam nga man bu ñu duggalee samedi. clients yi dañuy may bousculer. d'accord ba du ma am jot man internet bi tey xooluma ko. pour ma leeral la dafa toog ci plateau émission ne sëy bi tas na dëggal ko loolu na nga jàpp ne waroon na ko mën a wax ci plateau. ku dem xale yi poisson d'avril la. xam naa dañuy poisson d'avril nekkuñu avril. ñu ngi ci janvier. xam naa avril bi la ñuy gàttandu poisson d'avril la. kon gëmoo ne sëy bi tas na poisson kii janvier. Maman Aïda gëmoo ni tas na. bon est-ce que tey du mitin yeeg yooyoo tax rek ak élection yeeg dëkk bi ni mu jaxasoo ñuy dóor ay kii. non loolu moom bëgguma ci sori parce que. man su ma waxee benn affaire nii ba pare dama koy fàtte. d'accord lii nga may wax nii sax fàtte naa ko. d'accord tey jii Maman Aïda yow lan nga gisoon ci sëy bi lan nga ci gisoon ak jàpp nga ne sëy bi mën na nekkaat. nee naa la man li ma wax a bari. xam nga man damay émission. damaa mën émission nag xale yi di ma xaar. mu mën seet damaa mën seet. dëgg la seet sama yëf la sama don la bi ma amee 8 ans man bi ma yàlla di programmer pour voyante tax. barke yonent bi soo demaatoon vaar ci samay vidéo nga jommin yaakaar ne tay la.
la ma def 2019 def ko 2018 def ko 2017. soo ko duggaatoon tey seetaan ko. xam ni réew mi seen site bii nga taal ko li ma fi jot a def nga taal ko méngoo ko ak tey jii ñuy waxtaanee. ak lii xew suba. suñu borom moo ma def noonu man bi ma juddoo xanaa mu ne avion bi dana réel daanu imam bi teg ma daw. tudd ñu ma ba léegi midi 2h 4h lañ ma tudd. ndax avion bi dana réel ndax xam nga lu tax sama bruit. nii laa diisee woon moo tax imam bi xajuma ci jamono. dëgg la waaw kon xam ne. d'accord man. boo xoolee nii ma mel. nga xam damaa nuroog pettaaw këllu pettaaw laa yor. tey ji pettaaw yu gisul dara ci sëy boobu. xooluma ko sax. d'accord parce que dafa am client yu rangoon ci ñooñu laa nekk. Soxna Aida dafa mel ni da ngay bëggoo dellu ci si mbir mi ndax dafa am looy ragal. li ma wax lépp non. parce que tey ji boo taxawee ne. maa ngi lay waatal ci Serigne Saliou nag dama lay waatal ci yonent bi. mais tey nga delluwaat ci gannaaw. dama lay waatal ci yonent bi maa ngi lay waatal ci yonent bi. moom xaas keroog bi ma joxee convocation bi ma ko wujjee police. dama ne commissaire na xàmme nga sama kanam gi te Parcelles laa dëkk bi may tuut ba léegi maa ngi fi. mais dañu ma xawuma la. parce que musuma recevoir plainte. man musuma recevoir plainte. bu jëm du ma seeti sax nit te du ma yóbbu nit police. ba tax na. uuma lu may ragal. kon plainte bi la xaas plainte moo la njëkk a yóbbu ci kaso ci prison nga taxaw di wax. prison de. dama juum convocation dem wuy ji ñu laaj la nga expliqué. loolu moo la fa doog a yóbbu explication police. moom moo ma fa mës a yóbbu ci sama àdduna. dëgg la. billaahi wallaahi tallaahi barke kaabatala fu mu mujjee defuñu fa ay 20 minutes de xanaa. ay 20 minutes daal xam naa waaye 30 minutes ci diggante bi ma koy xaar ak bi ñuy waxee ba pare ak bi ma ñibbisee. ay 15 minutes la mën a. mu am ci ndam dem yoonam. ndam. xam nga ndam nag tey police moom wax dëgg yàlla seen liggéey dafa rafet goo xam ne. diffamation lañ koy wax. diffamation. waaw kay. émission boobu li ko indi woon. benn vidéo la bu Adama Ka. ak Fa Mbay. Fa Mbay ndam si yàlla. Fa Mbay ndam si yàlla si jamonoy Fa Mbay. d'accord. te boobu dëgg la maa ko tooñ. ndax maa ne ki doon diw Fa Mbay da koo mariné xam nga nit moom boo nangu da ngay nangu. parce que man damaa ziyaare ji bayti laay ba pare ku yàlla bind mun ta tax. lan nga ko ma wax lu dëgg. waa dama ne Fa Mbay mi dañ ko doon mariné liñ ko doon diw. wax ja mu gis ci boppam. ba ma yeggee mu xam ne gis na ci boppam ma ne ko da nga cee gis sa bopp kon jéggalu naa. kon Fa mooy moment bi nga xamante ne xaas dafa jël en charge Fa Mbay ne da koy waaw faj bi noonu loolu ma doon wax naan liñ ko diw du tane kii au plus tard ci lii lay mujj. waaw loolu la ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla yokk ay leneen boobu loolu la mais du cas bi te booba lañ ci pare sama xarit la sama grand frère la. maa ngi ak numéro mi ngi sama numéro. waaw ñu ngi sekk jàmm wax dëgg yàlla. d'accord tey ji ñu bëri dañ ne sëy bi bu tasee soo ko taxaw na ne xaas dafa diggoon sumbulu benn oto da ko may oto boo xamante ne dañ ko sàccee Gàmbi loolu moo tas sëy bi ñenn ñi di wax lii ñenn ñi di wax lii si jamono boo xamante ne Abdoulaye Diop xaas nee na sumbulu lundi comme ëllëg dina dellu si këram. yàlla na ko yàlla def ndax jàpp nga ne loolu mën na ne. maa ngi koy ñaan yàlla arrangement dina am ci barkeb Serigne Saliou. yàlla nañ delluwaat. te gis nga mbubb boo ko solee mu xat. waroo ko solal keneen. man de tey maa ngi ñaan yàlla bu mu am. waaye bu sumbulu amoon ak xaas problème ba ne du dellu man soxna damay sol sama daal dem ca sumbulu ne ko kaay sa ndey yóbbu la nga dem sëy yi. parce que ñoom ñaar dañoo war a sëy bu maam jaara am. sëy boobu am na ba faaw. dëgg la sumbulu ku ko xool xam ni sëykat la ndax bi mu duggee ci sëy ba léegi. yëfu star duggul ci sëy bi mi ngi sëy normal. parce que man dama koo naw ci ay vidéo naw ko ci ni muy def ak jëkkëram. naw ko ci léppam. mais am na ñoo xam ne tamit dañ ne jëkkër ji da ko doon tere buggul mu continuer aaram bi maanaam dem. du waaw xam nga nag kaay ma wax la leen nag gis nga man mii. les mariages les petits là ba les grands maa ngi ni nekk ci grand-mère. te teewul yenn saa yi day am rënk-rënk sëy boo na ku la ne sa sëy amul melentaan it am na sànqale. mais xaas nit ñi lu tax ay waay sëy yëpp ay wokkatu nag fi mu ne nii nag kaam wax la leen Mama Aida li mu tas ci sëy day góor day bari jabar góor boo amee dépasse ami néeg da ngay bari jabar waaye ba mu takkee sumbulu ak tayit sumbulu la ñu annoncé moom mooy femme ndax moom la ñu annoncé au peuple mooy femme de peuple parce que moom la ñu annoncé loolu yëpp daal bu ci amee it moom mi ngi sëy mi ngi góorgóorlu te kenn déggu ko nag d'accord kenn déggu ko. d'accord kon man mii kat ku ma dégg nag ma doonum naa féq nag damaa dem màkk ba ñëw. waxal leen doo ci dugg yàlla na ko ci yàlla defal jàmm. d'accord ci point boobu benn mbir doog moo ci des ñu laaj la ko parce que gis nañ. bu la neexee laaj ma fukk. Mbaye Kouthia def na vidéo di rafetlu sëy beeg yooyu noonu problème bi ci am parce que nee na dafa kontaan ba day dem def leew ak yooyu noonu parce que bu soñoon sa affaire yi du nekkaat. dafa mel ni xaas dafa am lu mu ko def wala réaction boobu nga yaakaar ni jaadu na ci sëy boo xamante ne dafa am problème nit ñi di jéem a defar. xam nga nag Mbaye Kouthia foofu la leen gën a doon nandite nag. ci nan. mbaa xam nga ni sëyu ñaari acteur gis nga jàmbaari sëykat. boo ko nee sa sëy bi ñaw bu ci dellu. day tax day dem forcé day sëy day rapproché wu.
ndax danaan lii ñu ci wax dina tax dinaa forcer sëy gis nga mbay loolu mu def noonu def na benn affaire marketing boo xam ne gars yu bari comprendre dëgg la gis nga loolu mu def noonu day laal sumbulu day laal xaas loolu day gën a yokk jàmbaar mbay da leen a gën a forcer da leen a gën a ñaax da leen a gën a xëcc da leen a gën a boole dëgg la réew Sénégal la nu ne noonoo ci baax dëgg la bu ñëpp nee dellu da ngay siis kon bu affaire de soxor wala genre yooyu non mbay doomu xaas la rakk sumbulu la mbay pour ñëpp la d'accord mbay phénomène la phénomène la bien sûr suñu dernière question Mame Aïda Saliou tey gis nañ ni fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Kër Massar waa Pastef ñu ngi fay am meeting bu mag bu am solo ak seen leader ñu daal di koy nag tuddee ki nga xamante ne moom mooy Mariama Sagna di soxna boo xamante ne dañ ko faatoon boobu ak léegi yaakaar na war na def 4 ans wala 3 ans boobu ba léegi ki ko faat leerul ay mbokkam ñu ngi toog di sàkku justice def liggéeyam ba léegi xamuñu kan moo amal ñaawteef bi tey jii ñu def hommage defal ko hommage def ko ab meeting boo xamante ne dañ ko jagleel d'abord nan nga gisee initiative bi. kontaan. lii moo baax ci Sénégal. bu kii di mitin fii. kii dem mitin beneen côté. lépp Sénégal lay dellu si. man Sonko dama ko fan. parce que nag man bu dul dara sax. mooy sa leader. non man leaderu Serigne Saliou la. d'accord man Serigne Saliou mooy sama leader. man 15000 femmes ñu ngi ci sama ginnaaw li may gis nii leader laa de. waaye man leaderu Serigne Saliou laa. d'accord nekkaguma opposition. nekkaguma pouvoir. du Macky du Sonko. mais Sonko sax bëgg naa ñu mitin parcelle. li xew fee yaa ngi politique bu boobaa. non politique xam nga tey ñun dañoo bokk ci réew mi faaw mu am président. te man Soxna Aïda Saliou nan ma xaar. damay posé wu candidat 2024. 2024 da ngay nekk président dama soxla nguur gi dama soxla réew mi. d'accord yow lan nga mën a apporter réew mi Soxna Aïda nag. non li ma mën a apporter réew mi bari na. benn taalibe Serigne Saliou laa. présidente bu jàngul tamit. benn nday laa. réew mi mbaa xam nga ne bu ñu génne woon ñi jàng ñi jàngul fépp. mais président de la république. bu jàngul non Macky Sall discours bu mu def au français dina ko def au olof. parce que au olof dina am ah mais. d'accord waaw. Soxna Aïda da ngay mbalak wala da nga bëgg a dem jël réew mi 2024. barke yonent bi barke Serigne Saliou. d'accord leaderu Serigne Saliou il faut que mu am biir assemblée nationale di fëgg taabal ji ñu koy déglu. d'accord laajal sénégalais yi nag maa ngi koy xaar ci commentaire yi. ndax man. am nañu yéene am naa parti ci réew mi wala oma parti ci réew mi. man baa xam ne maa def nga defal naa nga nag attention man. président boo fi gis wala opposition boo fi gis. bi muy ñëw. dafa jàngi si woon. dëgg la. dafa jóge woon seen dëkk ñëw jàngi si oto bee ko fi wàcc. man nag Pikine laa juddoo madame Gassi. yaroo yëmbal. màgge Parcelles. sëy fi nag bi ma toogee ba léegi jóguma. parce que gis nañ ñi xawut a jàng wala seen jàng solo ay assemblée la ñuy dem ay député ak yooyu mais président de la république bala ngaa doon président di nga jaar assemblée. assemblée boobu nag laa bëgg a régler. gis nga assemblée. ay xëcc musóor ay beere ay non. fëgg taabal ji ñu def liggéeyu Sénégal bi xool daara yi xool hôpitaux yi. xool accouchement yi. xool marché bi xool jën yi. xool ndugg mi xool réew mi ni muy doxee ba waajur bu xëy wàññi liy xew ci réew mi phénomène bii. wàññeeku loolu mooy réew mi. d'accord. su ma taxawee sa assemblée nga xam ne gaynde taxaw na assemblée. kañ nga bëgg a dem dugg ci politique bi ban moment. non man fi mu nekk di jàppaleegu ma kenn. man jàppaleegu ma kenn leaderu Serigne Saliou laa. d'accord mais maa ngi ak sama mbooloo. maa ngi def social bu mucc ayib. te ñi nekk ci sama ginnaaw dama leen a bëgg a taxawu. mbaa duñu la xëy sa suba Soxna Aïda gis la nga bootu ci benn ginnaaw Macky Sall wala benn ginnaaw Ousmane Sonko. mbaa xam nga ni képp ku liggéey réew mi mu jëm kanam. mais maman mbaa duñu xëy suba rek gis la nga bootu ci benn Ousmane Sonko wala benn Macky Sall di ko jàppale. non man 15000 femmes ak lu ko ëpp ñoo topp sama ginnaaw. ndaw ñi yaakaar ma fi ma dëkk te partout la. sama dëkk jëkkër amagul tali. ci ay dóor daan la ñuy jaar. ñun ñu nga dëkk Mbawor. d'accord. Mbawor ca ginnaaw Kébémer. yoon wu tàll la ñuy tàll di dugg ci pax yi te dañ koo war a defar. te amuñu jigéen buy politique. politique seen jaaru fa. d'accord te foofu dafa am lu ñu fa soxla. kon politique il faut que ma def ko. ni ma la déggee mais nañ jàpp ne leaderu Serigne Saliou la discours politicien nga may tegal nii. non man soo bëggee dégg dëgg fi laa dëkk. d'accord. oto bi wàccewu ma fi. gis nga li tax ma assumé Marème Faye Sall. dañoo manqué woon faamu goowe cuuraay tay nàkk sarax def nabi laax. d'accord loolu musul am Sénégal. te femme la boo xam ne man dem naa màkk. buusewu ma nag ndax man état moo ma soxlawu ma état. soxlawu ma opposition. man dañuy fëgg samay buntu waaye du ma fëgg ci ay buntu. man leaderu Serigne Saliou la ku ma fëgg nag ma ranger réew mi.
waaw su ma duggee assemblée nga xam ne gaynde dugg na assemblée. ku réglé wul dama lay xëcc ba nga ñëw man la defaraatal sa musoo te nga toog correctement. parole correctu wax correctu taxaw correctu dégg correctu déglu correctu. pare jukk damay ranger assemblée nationale ku yëngal. ma fob la def ak yow yëfi sénégalais. dugal lu ci ruq nga réglé. fa la force. mais assemblée ku mel ni Coura Macky ak ñeneen ak ñeneen ñoom Mame Diarra Fam ndax mën nga ci ñoom dara. non réglé Coura Macky nag wax dëgg yàlla matul une seconde. yow mën nga ci Coura Macky dara. non Coura Macky réglé ko du dara. mais Coura Macky la qu'est-ce que lan la. xool nga sama lex beeg sama bopp bii man su ma la daajee mbëkk nga toog déglu ma dama lay mbëkk nga déglu ma. Coura Macky li ma yor fii xajul ci bopp Coura Macky. dëgg la yow liir nga ma yow yaa ngi may liir est-ce que man danga may liir xam kan mooy wax man kafuma. nekkuma ci ay fo nekkuma ci ay mbalak. situation Sénégal. ay comédie ay fecc ay pekerkele ay yooyu yoru ko. il faut que régler au soir au Sénégal. au soir au Sénégal nag. Macky am na lu ko manqué. mais Sonko. am na taxawaay. coow li kay mooy. situation 2024 bi soxna Aïda lan nga ci gis ñii dem ak ñi dul dem ak ñi toog. non réew mi moom dëbb nañ suul bi ba pare. c'est-à-dire. réew mi moom xam naa moom bu dëkkul ceeb bu weex dina nekk mbaxal moom. mooy lan loolu. ceeb bu weex day saf sàpp. réew mi. day saf sàpp. yan leader nga jàpp ne ñooy dem 2024 ak ñan ñoo dul bokk comme ni nit ñi di wax. non président Macky jëlagul découragé pour bañ a dem. xam nga lan mooy coow li. dana dem wala du dem. léegi loolu lañ bëgg nga leeral ñu ci. ki sant ba. ku sant ba mooy kan. Amadou Ba premier ministre. Amadou Ba fi ne moo taxawaayu président pour taxawaayu président Macky. mais président Macky buuseegul de. moo nar a nekk candidat bu Macky Sall. non tout le moment loolu na ko gars yi séntu. d'accord te nanu ko xaar. parce que Sonko ak projet Sonko. li nar a xew. waxeewuma Sonko waxeewuma Macky nag. na ma gars yi di déglu fi may waxee. mais 2024 ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi lan nga gis. xam nga gars yi Ousmane Sonko yi loo wax ñu yaakaar ne Macky nga. te man yàlla seede na ni. pour le moment gaawu Serigne Saliou laa. d'accord. nekkaguma pouvoiru Macky. nekkaguma pouvoiru Sonko. su ma doon faral tey ku may faral. Sonko laa gën a jege na Sonko alali Serigne Cheikh la. d'accord. ndax fekk naa ko sama kër Serigne. d'accord. tey jii soxna Aïda mënuñu ñëw fii waxtaan ba ñibbi émission bi neex te duñu wax ci li nga xamante ne moom mooy produit yi. bii mooy ban boo ko waxul sax ma effacé. d'accord waaw bii mooy ban. kii mooy kii dafa bari xam nga kii. bii échantillon la. d'accord amul dara échantillon lan ak lan lay faj moom. kii dama ci am boo xam pour jigéen la. jigéen joo xam ne bu njëkk ba. booy nuyoo xam nga jamonoy bisu dafa amoon. te léegi bisu dañ koy moytonte. bi corona ñëwee ba léegi ñu bari dañu yaakaar ne corona leen jàpp mais du corona xetu gémmañ gi la. d'accord te da ngay silwise lool mën a boroosu mën a sangu mën a def lépp muy góor muy jigéen. mais koo jublu wala ngay jàngi wala nga toog ci bureau yow doo bokk ci réunion bu ñu réunion si c'est ça. da ngay naju ba ñu yaakaar da nga dotom fekk na boobu dafa am looy ragal a wax. maanaam gémmañ gu xeeñ tubaab naan ko mauvaise haleine. voilà feebar boobu da koy faj. dama am bu jigéen am bu góor. d'accord mais en même temps dama am boo xam ne pour kattan bu néew kattan. ak diabète. d'accord prostate. ndigg luy metti fatiguement général hémorroïde. pour loolu rek a ko tax a jóg. loolu yëpp da koy faj. maa ko yor bi ci karité bi moom lan la moom. karité bi dafa am boo xam ne góor la. awra bu dem 7 centimètres dama la yóbbu 46 centimètres. loolu mbaa am nga ci ay preuve leer TikTok bi kay maa koy toj maay jaay kenn jaayul. utuma bitik. te ba ma tàmbalee tey mi ngi ci internet bi. yokku nag laa mën mënumaa wàññi. d'accord mënumaa wàññil kenn su ma la xasee ba yokkal demal. boo jëndee ñaari pot mën nga koo lem. d'accord ñaari pot mooy utilisation. ñaari pot benn pot soo jëndee ñaar. day egg si fu la neexul. te man mënumaa wàññi. d'accord yokku laa mën ay wax day leer amul effet secondaire da ngay def ba pare di liggéey sab liggéey yàqul dara ci liggéey bi. d'accord bii pour jigéen la. fes ak dënn bu wéet. ipole di ñu daan jiital ak sarbet maanaam pour ween yu muy rateeg yooyu yëpp xale jigéen dañ daan tegle ñetti pile ak ñetti eau di ko lem ci biir ak sarbet bu ndaw mënatul am ci kër gi ndax ay soutien léegi na yooyu yëpp jeex na d'accord kon soxna Aïda daal sénégalais lépp loo xamante ne soxla nañ ko ci produit yi nga xamante ne moo xew léegi su ma ko mënul rek ne la aw ma ko waaye su ma ko amee ne la mi ngi fi d'accord mu ngi noonu soxna Aïda Saliou am nañu mbégte ak contentement daal di ñëw seet si la tey sekk ak yow waxtaan dañ lay bàyyi rek sa kàddu yu mujj lan lay doon kàddu yu mujj moom amaguma ko ndax damaa bëgg a am fu may sori fu ma àgg d'accord xanaa kàddu yi ñu dagg tey d'accord waaw suñu émission tey bi ñu ngi koy daggee ci réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ku mën a jël réew mi yàlla nga doon suñu njiit laay dëgg la réew mi jàmm rek lañ fi bëgg yàlla na ko fi yàlla def amiin
ay ndawi Sénégal ñoo koy xëccoo te ku am fi nga koy indi. kon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. te ñu dal. d'accord waaye ku am sa doom wala ku am sa njaboot. jàngal leen ñu dal. te xam ne xëccoo fajul dara. d'accord ñun ñii sànni carte yi am carte électeur yi xam nañ fi ñu koy dugal. d'accord. merci beaucoup mbokk yi mu ngi noonu Maman Aïda Saliou la ñu dalaloon yaakaar naa waxtaan bi neex na amal na leen solo yéen ñu toogoon du ñu suivre ci chaîne leader bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221 ñu waxtaane nañ moom ak li nga xamante ne nag moo xew ci réew mi yaakaar naa tontu yu mu ci andi amal na leen njëriñ bu baax a baax ñuy sant di gërëm képp koo xamante ne toogoon nga duñu seetaan di sant ba aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen suñuy internet moo xam ñuy suivre ci li nga xamante ne moom mooy TikTok bi Instagram wala sax ci li nga xamante ne moom mooy suñu chaîne YouTube bi ak lépp loo xamante ne dafa ay plateforme yoo xamante ne Diaspora 221 taxawal na ko ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox dig daje ba